عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق عظمة مرتبة مقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أقول راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي. mbokk yu tedd yi dajee ci pàkk bu sell bi ci bis bi gën a màgg ci bisi yàlla, ci weer wi yonent yàlla Muhammad séddee boppam gannaaw bu yàlla séddoo weer wi ko jiitu door a séddi jullit ñi weer wi ñuy jublu si. kon dajee na sharaful makaan wa zaman. ma ndokkeel leen ci nuyu leen nuyu boo xam ne dama koy ijmaal ndax dafa guddi, ànd ak kenn ku nekk ci yéen rek ma ziyaara ko ziyaara ba yella sama diggante ak moom. fa lillahi alhamdu wa shukru. dalee ci nuyoo bi kilifa gi nga xam ne bi may dugg lay génn, ñun la fi wuutu woon bi ñu duggee moom lañ fi wuutu. daaw ñu defal ko fi rendre hommage, ñu seede lenn ci liñ xam ci moom muy Cerno Xuseynu Njaay al muqaddamul baraka, ku sopp Cheikh Tidiane yi, ku xidmal tariqa bi jaral lépp. liñ koy ñaanal daal mooy loxob Cheikh Tidiane bi tegu ci moom bu mu teggee ko ba ilaa yawmi diini, dana laafaale képp ku mu xam ak lépp lu mu xam. man xam naa ne li mu bëgg lépp mu ngi ci biir loolu. ñaareelee nuyoo bi ki taaral jotaay bi, turam rek laa dégg sopp ko, ndax njort woon naa ne sama soppe ba Cheikh Mouhamadul Hafiz dañ ko tuddee, tay laa ciy doog a am confirmation. muy Seydi Mouhamadul Hafiz doomu al Khalifa Cheikh Seydi Aboubacar ibn Hadji Mansour. ñu ngi lay dalal ci jotaay bi di la ci ndokkeel. wax naa la léegi bi ñuy saafuwante ne tay lay njëkk ñu saafuwante, waaye mën naa seede ne borom pas-pas buy soññee la ci pas-pas, ndax à distance bu ñu dajee wulit ñu ngi dajee ci beneen alam. waxuma alamu mag ñi ne alamu internet. kooku alam la ci alam yi, te alquran tuddoon na ko démb balaa tey. wa huwa ala jam'ihim ida yashaau qadir. dañoo defee woon ne bis penc la rek, fekk mooy fii ñu toll tey. moo tax di nga xam nit te gisoo ko wala dajewoo ak moom. Cheikh Mahamadul Hafiz su ma la nuyoo dafay yóbbuwaale nuyoo doomu soxna yi fi teew yépp, ndax sa waajur wi fi teewal dafa doon koo xam ne mag ñi wegu ñoo ko weg, mag ñi gindeeku ñoo ko xam, mag ñi leer nekk ci seen xol bi ñoo ko bëgg. fa lillahi alhamdu wa shukru. kon du nekk xalifa rek, donte nekk xalifa daraja la bu kawe, waaye li may wax nii jiitu na nekk xalifa. wax naa ko ku ko jege, ma ne ko leetar ba ma gisoon Seydi Ahmed Sukayri Ju wax alxaaji Mansour ne ko xam naa ne yaa gën a dëddu xilaafa ci nit ñi, waaye buy ñetti fan sax da nga ko wutu sa baay ci xilaafa, ndax sa baay ma waxoon ne sama xilaafa sama gannaaw maa ngi lay seedeloo ne dénk naa ko Seydi Aboubacar ak Seydi Mouhamadul Mansour. comme sa baay tudd na ko ci làmmiñ, buy ñetti fan it da nga ko nekk xalifaam. ñetti fan la ko doon. ma ne ndeke xilaafa gi sax doom ji la woon. gis nga mag ñi dañoo am seen waaru biir, nañ leen ko bàyyee pour ñu noppalu, pour ñu mucc, pour ñu àgg fañ jëm. kon Mouhamadul Hafiz tey sa jëmm ji, jëmmi sa waajur jéggi naa ko sax jëmmi sa maam. ñu ngi lay dalal ci jotaay bi dalal goo xam ne yóbbuwaale na mbokki canaba yi. defe naa Seydi Jibril Seck ku jàmbaar ci xam-xam, moom it gis naa ko ci alam boobu may wax muy firi Ibnul Muhayyib bu mu juumul, moom la de. yàlla na ko yàlla sàmm, firi mu set
moo xam ne kii door a dal ak kii naan ñëpp mën nañ cee jëriñoo fa lillahi alhamdu wa shukru nuyu Xaaj Mansour mi waral yëf yi yëpp ndax mooy way juru ki fi dajale nit ñi muy Cheikh Balla daaw bi ko Cheikh Balla ne Sidi Bachir dana ñëw taxutoon mu gëm ko lool jàppoon na ne yitte yu nekk duñu ko may waaye ma ne ndax ñun mën nañoo am ñu sut ñii ndax mën nañoo am ñu gën a yaakaaru ñii sëñ bi mag ñi noppi nañ ndaw ñi nga xam ne tànn nañ yoonu caaxaan seytaane moom na leen ba pare ñi ne fii lañ bëgg a jëm mooy fi mag ñi àgg ñooñu la seytaane soxla ñun buñ tegut loxo ci ñooñ ci ñan lañ koy teg loolu moo waral tey ma am nattu di may gu rëy nattu di may gu rëy mooy dafa ñëw ci man ne ma bis bi laa bëggoon nga seet date boo xam ne dana la arranger du dajeeg sa benn programme ma tëb rek ne ko le 13 booba calculu ma sax ne le 13 mooy dernier vendredi ci weeru Sha'ban yàlla xam na ko ndekete le 13 boobu mooy dernier vendredi xam ngeen xadara populaire bi nga xam ne ñoom Cheikh Mouhamadul Fattah ak mbooloo mi ko ci jàppale ci ndigalal xalifa Cheikh Sidi Abdoul Aziz ñu ngi koy taxawal ci géejawaay tay la waaye leer yeeg mbaax yi jamono toll ci ñuy fekkante ziyaadatu xayr wa nuur wa baraka du leneen la xayru man maa jàpp bis bi te booba xaw ma ne mooy nekk dernier vendredi beneen nattu dalal sama kaw mooy at bu ne la may téye mën a teewee xadara boobu te at bu ne ñu woo ma ci mooy sama bàyyi xol mu alxaaji sëriñ ñang fa lillahi alhamdu wa shukru sama waajur dénk ma ko dem lu man ak lu manut mu koy def ci man ci mission bii ma nekkal l'islam moom it vendredi bi mujj ci weeru Sha'ban la ko yàlla wërsëgal mu tabax jumaa ju mag ci dëkkub maamam date boobu mu ko inauguré woon nag mu ne fu mu dellusiwaatee ñu dajee fa jàng alquran sant yàlla tudd yàlla ñaanal jullit ñi ren waa dëkk ba ne dañ koy boole gàmmuk dëkk ba muy Ngàjj Saar fa lillahi alhamdu defe naa tey Pape Mali fa lay fanaani ji Ngàjj Saar genn gi fa lillahi alhamdu wa shukru ma ne ko alaaji sëriñ man gag na parce que bis bi joxe woon naa ci programme ñëwaat na sa programme bi tax du may mën a teewee xadra bële dal ci ma ne naa jëfandikoo système mu mag ñi mooy bu sëll yooyu te bu éngu dem ak loxoy neen waxu olof la kajoor yi nag dégg nañu olof sëll mooy nag wu ndaw wi toll ci nàmp suñu maree ba ratt meew mi yëpp ba moom amul lum nàmp dana yooy suñ ko bàyyee mu nàmp meew mi yëpp éngu mooy bool wala ndab li rattkat bi di yóbbu ca gétt ga pour def ci meewam su sëll bi nampee li mu bëgg a namp yëpp éngu ba dana wàññeekuwaat ak loxoy neen mag ñi nag bu sëll yooyu te bu éngu dem ak loxoy neen mooy ñaar yu dajee te bu ci benn perte ñu ut solution kon sëll na namp lu yem ñu ratt lu yem loolu moo sabab démb la fanaani ji Ngàjj Saar fa lillahi alhamdu wa shukru tey gannaaw ba jullee tàkkusaan tàggatoo fa ak Cheikh Samba Diagne mubasharatan la départ ñëw fii lii moo waral sax xaw a guddee gi waaye fekk rek yiw la ndax amaana bu ma teeloon a ñëw ñoom Seydou Babacar yi mii balaa ñuy agsi dana fekk waxtaanoo pare kon la ko teree woy fële bu ñëwee fii fekk ko fi yàlla lu mu def noonu la ma nuyu njabootu sama maam Abbas Sall rahimahullahu wa radiya anhu gi fi teew tudd ci koo xam ne kenn la ci xadara bii muy turandooram Ibnu Abbas Guèye doomu suñ soppe ba suñ ustaaz ba Cheikh Ahmad Tidiane Guèye moom it am bu'din rek la ñuy gisante ak di déggante waaye tey lañ doog a am liqaa ci li ma takk mën naa am jiitu na waaye booba xëy na du ma ko bàyyi xel sa mbokk Mawlaay Idrissa waxtu wu ne mu may defal ay témoignage ci yow di ma ba di àgg sax di ma dénk ay dénkaane ci yow fa lillahi alhamdu ñu ngi gis waar wi nga nekk di ko liggéeyal tariqa bi te uutu ci sa wayjur yàlla na yàlla saxal la ci dàkk man loolu laa gëm de at tijaaniyatu bila hudud la tijaaniya sans frontière man loolu lay dund loolu laa bëgg ku gore ku mel ni man dund ko ndax loolu la mag ñi dund ba samp lii ñu samp mag ñi ku ci xatoon du am lii mu am at tijaaniyatu bila hudud Ceerno Mouhamadul Amin Bokum ñu beral ko nuyoo moom it jëwriñ la ci xadara ba Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Kebe fi lañ ko fekk moom it Serigne Badou Ñing moom it Papa Ali Mbuub Papa Demba Mbuub Papa Mbuub ci boppam Imam Souleymane Ñing kooku mention spéciale daaw fii la toogoon ci sama wet dafa ay teraanga defal ko kii
kii ku ko kos ñun nga kos ku ko teral ñun nga teral ndax Cheikh Tidiane lañ gis ci moom moom lañ ko téye yàlla bu mu soppeeku bu soppeeku woon ñu delluwaat ci lañ nekkoon te xam nañ ne du soppeeku ndax Cheikh Tidiane xas na ba tàppewu ci xolam wax nga fi daaw ni ngeen bokkee moom mu seedeel ma coono yi nga daj ci moom pour mu sóobu ci yoon wii mu sóobu yàlla na yàlla sàmm la Cerno Xuseynu ñi ngi hakada Serigne Jibril Seck tuddoon naa ko ah ma xaasal nag sama xaasi bopp yi te mooy ki ma ubbil Xaaji Taha Diop fu mu ko nuyoo dama naan ko habibi wa axul habib sama soppe la waaye magam Seydi Idrissa Diop kooku moom daf ma bëggal boppam rek daf ma bëggal boppam rek fa lillahi alhamdu wa shukru maa ngi lay nuyu di la jox nuyoom kaddu seede yi nga wax ni yëpp ci yow la nekk rek waaw waxtu ne danaa koy wax buñ dajee daf may xaw a sax déranger yenn kaddu yi bu ko nit di wax ndax dama wax ne man ki ma bëgg mu wax ma dégg waxagut ma dégg muy Seydi Ahmed Tidiane tant que dégg gu ma gisaguma dara wallahi wa rabbil kaaba loolu moo nekk sama xol bi waaye nag yéen li ngeen gis ngeen wax ko man mënuma ci dara waaye man danaa ciy teg di ñaan yàlla Bachir moom ngeen di wax yàlla naa dox ba dajeeg Bachir moomu waaw moo laa Xaaji Xalifa Seydi Aboubacar wax na ko léegi mooy sama njaatige ci dëkk bii dëkk bi am naa fi yaay am naa fi baay waaye moom moo fi sama njaatige yàlla nattooguma ma dox fi soxla bu mu yëgul tey bis bii ba yoon wi guddee lool ndax Saint-Louis ba fii xaw na xëcc su ko defee njaboot gi nga xam ne ñoo ànd ak ñun bàyyi ko ci daaru Dikra Seydi Aboubacar tudd na leen ñoom ñëpp danaa ci xaasal rek Seydi Daouda Mbeng Seydi Daouda Mbeng waar wi Cheikh Balla nekk nii ci la nekk dama koy wax yow ak say kem léeg-léeg ma xool leen comme doom léeg-léeg ma xool leen comme rak Cheikh Abdou Salaam radiyallahu taala anhu sama maam njabootug sëriñam di Alaaji Omar Ndaw yëpp daan wax ne kii de nit ñi bëgg sëriñ bi waaye moom sëriñ bee ko bëgg fa am sens ba sëriñ bi dégg ko bis ne ko Abdou nit ñi de deñ ne faa la bëgg waaye lu tax du ma la bëgg ndax ni ma bëgg nit ñi mel ko la may laal la wërsëgal nga mel ko kon faaw mu bëgg la ne ko it faaw mu bëgg la ndax ku ne jéem naa àndeeg moom ca nam mel yow nga ñëw fekk si ma ci ni ma mel ànd ceeg man ñoom ni ma mel lañ ma fekk si ànd ak man Seydi Daouda ak ay kemam ay fan ci gannaaw la ne ma booy dem Thiès bëgg naa ànd ak yow dem ci programme bi mu boole ko ñoom Seydi Aboubacar ne ko yéen kon yéen a mu fay jiitu ndax ngeen teewee xadara bi su ko defee kon mbokk yi doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéen it seen waar wi faaw ñu saluer ko ndax Seydina Omar Sarr moo fi jiitu yaakaar naa daaw moo ma tàngal waaye ren nag ana mbay ki sant mbay te nekk Maroc fa lillahi alhamdu wa shukr yàlla na ko yàlla sàmm kooku oustaz Jibi Mbay oustaz Jibi Mbay yàlla na ko yàlla sàmm waaw man li muy woy mu may daane dafa départ rek olofalu sama maam Haadi Touré Seydi Khalifa lu ma la wax siiniye bu Seydi Ibrahima Rayaahi nim may pikiree olofalu suñu Haadi noonu la may pikiree da ngay yëg ne waxu olof waaw waxu olof moo tax xasidaam boobu dem olof taxul nga xam li muy wax boo danee olof bu dëkk Kajoor dégg olof lool te jàngoo yi doo tax nga mën a xam li mu denc ci biir wax ji waaye mu teg ci beneen xasida ñu ne ma far moo ko bind ma ne loolu nag beneen niveau la man bëggoon naa lu mel noonu ñi jàng ba fees del di téye micro bi di tagg yonent bi ndax yàq yi wàññeeku lu ci baax la waaye su fekkee ku mokkal ñaari téere mën a firi ñaari bayit jombal sa bopp wëy dana am côté bu échec de te wax naa ko ma ne mag ñii ma xam ci réew mi gisuma ku leen gën a ñàkk jot ab temps dara lañ ci amutoon waaye ñoom ñëpp nekk nañ géwélu yonent yàlla Muhammad noo xalaat rek wóyee nañ ko bàkkee nañ ko te bu leen foog ne dañ daan bind rek di jox taalibe yi yem ci dañ daan toog ci seen biir mbooloo di tagg yonent bi taalibe yi di dégg loolu kay Cheybatul Hamd doy na ci exemple te la muy def ci way juram la ko gisee fa lillahi alhamdu wa shukuru kon taggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mention spéciale pour yéen waaye taggkatu Seydina Cheikh yi radiyallahu taala anhu man boo bëggee ma dégg la wéyal Cheikh Tidiane ci sama kanam loo waxati dinaa la dégg waaye Seydi Mahmoud Diop yitte bu rëy amoon na ko moom it fa lillahi alhamdu wa shukru waaye cofeel ak yitte alxaaji xalifa mii ndax mooy waasit bi bayni wa baynahu moo tax mu dagg lépp ñëw teew sa jarbaat Seydi Aboubacar barki démb rek la gëj daara ja ñoo bokk wasifa ñu tagg fa Seydina Cheikh bàkk yu rafet ñu waxtaanee fa lu am solo man naa leen jotaay bii de gàtt na tuuti na ci ay nit
waaye jotaay bu riche la ci yàlla. baal leen mu mbokk yi su la mbooloo mu toll nii di xaar ñëpp di ay sang ñëpp di ay doomu soxna ñëpp di ay kilifa Seydi Taha dimbale na ma sax wàññil ma nuyoo bi waaye da dul mën a ñàkk rek am loo xam ne mu jaar ci sama làmmeñ ma mën a dugg nag ci thème bi comme waxtu wi jeex na dama koy tënk ñaari point la al wasilatu wal wird. tomb bu njëkk bi mooy damay taxaw ci al wasilatu kan mooy wasila du ma fi nekk di guddal de di indi ishtiqaaq ak istilaax ak luga wasila mooy Cheikh Tidiane yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wabtagu ilayhi alwasilata mufassiruun yi firee nañ ko firin yu wutee ña ca gën a wér firi mooy ñi joxañ rasulullahi ne mooy alwasilatu ndax loo tuddati buy quraan la buy sharia la loo tuddati rek ci yonent bi nga ko mën a amee kon mooy aynul wasilati te yonent boobu doon aynul wasilati cheikh a ko doy mu wuutal ko ci fal mustafa bi fuyudi sirri xalafahu fa huwa alxalifatu fi kulli albariyati fa huwa alxalifatu waxut nit ñi de waxut jinne yi de fii kullil bariyaati lu yàlla di yàlla ci yow yonent bi di yonent bi yàlla ci yow Cheikh Tidiane sa wasila alaa jow man ndaw ko bind bi mu ne bu cool yi bëree sama wax de du bëri waaye lu mu bëree di ma def ci moom daaliye boo xam ne lu ko waaye taggeeti sama daaliye bi lamboo na ko ci biir daaliye ba lene fa qul lil muridina al wasilatu ahmadu waxal ku nam ma àgg ci yàlla ne leen wasila ci yàlla piir ahmadu Tidiane fa qul lil muridina xam nga bayit boobu sax kon tënk na sama thème bi ndax dama bëgg a waxtaan ci al wasilatu wal wird moom nag fer na ma indil bayit bi jërëjëf Seydi Ibrahima li moo tax jàngal njaboot baax na de léeg-léeg may waxtaan fàtte bayit ñoom ñu fàttali ma ko wa awraadu cheikhina xibaalun matinatun fa qul lil muridina al wasilatu ahmadu waaw ma ne al wasilatu yonent yàlla Muhammad la te Cheikh Tidiane ko doy mu wuutal ko ci léegi nag waxuma samay wax nii de faawuma ko rek di wax de ñeme uma loolu ndax defalut ma lu ëpp li ma yàlla defal te yàlla tere na ma fen sama doomi nday sama sëriñ daara ma jàngal loolu Seydi Ahmad Cissé mu ne ma lu la waaye defal ba tax nga nam ma fen yàlla defal na la lu ko ëpp te tere la fen kon fen jaaduwul ci genn bëgguñ Cheikh Tidiane ba sosal ko jamais pour lan mais moom mooy al wasilatu ndax Moustapha ko tànn def ko muy wasila léegi nag am na ñu xam loolu nangu nañ ko ñooñu ñooy al akabir al aarifuun même buñ bokkul ci njabootam xam nga lu taxam rasulullahi dajale képp ku sa ruuxu mos toq ci wilaayatu ci benn pénc dajale képp koo xam ne sa ruuxu am na toq ci nubuwatu ci benn pénc cérémonie officiellement ne leen kii laa tànn ci seen biir dalee ci yonent yàlla Nuux ba ci ku mujj ci yonentu yi ñu saxal képp koo xam ne sa ruux gi tomb wilaayatu mu ngi ci jaayante woon nga kerek Baye Khalifa Niass nee na bil ghaybi qad aghada shuyuukh bi cheikhina min aadamin li nafqi bil i'laani ca ghaybu sëriñ sépp a jàppoon ci loxol Cheikh Seydi Ahmad Tidiane bu ñëwee fii nag leneen mën na xew mais c'est normal que rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kan mooy weerante ne yonentu yëpp a jaayante woon ak moom mais te ñoo ko fi njëkk te ba yonentu yi jaayanteeg moom njabootu yonentu yi duggaale nañ ci biir njaboot ya nag dana am ñu weddi loolu waaye yonentu yi ñoom duñ ko weddi kon seex mooy wasilatu akaabirul aarifin ñëw jàpp ci moom yonentu bi jox ko ndigal mu tibb ci benn faydu ci fuyudaat yi bàyyi ko ci xadra nabawiya nandalee leen ko ñoom akaabirul aarifin al kummal yi nga xam ne bokkuñ ci njabootam maanaam bokkuñ ci tariqa ñu am seen mashrabu xaas benn faydu ci benn faydu mumiddu ahlil ilahi l kummalil kurama bi faydatin min fuyudil mustafa al arabi kookoy cheikh mooy tëbbu gaay yi yàlla yi nga xam ne ñàkkeewuma leen teggin réeréewuma leen kummal lañ dañoo mat ci yàlla kurama lañ ñu tedd lañ waaye cheikh leen di tëbbu bi faydatin ci benn fayda min fuyudil mustafa al arab mu bàyyi ko ci fuyudaat yi ko Moustapha mii sangu arab dénk waaw bu leen nandalee nag ñoom bàyyi leen ak seeni taalibe ñoom ñu tëbb seeni taalibe lii nag moo indi wax ji waaye gaa yi ca kaw moom duñu weerante ne seexay wasilatu Moustapha ko ko def
kon al wasilatu mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane comme xam nañ ne mooy wasilatu nag ñun emuñ ci nangu ko waaye dañoo am chance u bokk ci njabootam maanaa ci tariqam donte kenn génnut Cheikh waaw suñu baas nee na kenn génnut Cheikh ku génnul rasulullah rek génnoo Cheikh kenn rek a génn Cheikh muy ku cërewul yonente Yàlla Muhammad ku cërewul yonente bi ba mag ñi wëree diiwaanul awliya wal aarifin jàngat leen ñoom ñëpp ña njëkk ak ña mujj ñu gis ne Cheikh ku wéetuloo ci seen biir amul kem amul kum ciy niroog amul kum muy jegewante tëkkale ko kum mën a doon rek mooy tëkkale tey ak taw ak lay taw ak lay danañ bokk ma ne ba mag ñi demee ba découvrir loolu ñoom ñu joxoñ Cheikh yemuñ ci joxoñ ko fexe def yitte ba seeyal seen bopp ci jëmmi Cheikh Tidiane ji lii moo leen jox cër biñ am mënuma waxtaanee wasilatu te jaaruma ko ci mag ñi ndax ñooñu jotale ci Seydina Cheikh li lay gëmal ne mooy al wasilatu rek xoolal tariqam bii xam nga nag ñun Cheikh ñun sénégalais yi dañoo féex nag ñun pour ñun tijaaniyatu moom Sénégal point waaye damay wax gars yi ku Cheikh am ci réew mi rek am na ku ko mel ci biti xaasu ñiñ am ci réew mi nag mooy dafa am luñ xitmaal Cheikh lu ko keneen li xitmaalut Cheikh nag am fu mu leen yëkkati lii rek mooy wax ji waaye dëgg-dëgg nag ci maratib yi ñuy tudd ak xam-xam beeg tawaalif yeeg yépp nag ku Cheikh am fii rek am na ko ba Makka ba Madina am na ko feneen ak feneen lii mooy dëgg waaye ñii nag yàlla da leen a baaxee ñoom ba ñu seeyee ci Cheikh sans complexe dëkkee koo xitmaal ba seey seen bopp seel seen bopp yàlla faye leen njaboot yi ñëw ñoom it daal di seey ci ñoom feeñal seen ab liggéey li la koy won kay mooy ku lay jàngal tariqa bi ci ñoom tudd kenn ci ñi may junji jox la ko comme référence kon kay affaire bi juddoowul ci ñoom waaw ndax dañ fay war a jógee mbir mi yem foofu ñun lu ñuy xaar ma bëgg a wax mag ñi ba ñu xamee ne Cheikh mooy al wasilatu nan lañ def ba dugganteeg Cheikh yemuñ ci ba jébbal Cheikh seen lépp ba Cheikh gënal leen ku dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh defal leen lu leen beneen waliyu yàlla mënutoon defal te mënaluñ ko seen bopp loola mooy ñun liñ naan ba màndi ñun ñii ñeneen di ci naanaat di ci jëriñu rootee ko ci suñ mag ñi lépp min ayni Cheikh la ballee te xoolal ngaccaluñ ko sax xaajaluñ ko sax ba koy ngaccal ma ne maam Maodo de ku ko xam identification bi gën a fës ci moom mooy sunni yu la ndax xam ngeen ci magi tasawuf yi ku nekkul sunni kon lu tax moom ñu jagleel ko identification xam nga sunni yi ñan ñoo ko koy tuddee nooni tarixa yi moom bu ñu agsee ba ci moom dañ naan moom sunni la dégg nga ko waaye Alaaji Maalik boo ko laajoon moom danaa la man mutasawwif laa du la wax sax suufi laa de suufi mooy ku sell mutasawwif mooy ku bëgg a sell la fekke nga ne man sunni laa tazkiyatu nafsi am na ci li nga wax seet ko yow boo xasee ba ne sunni yu nga bis boo mosee wuteeg sunna ci wax wala ci jëf wala ci jubluwaay rek nga sa bopp pour mu gën a woyof gis nga sew-sew bi te fala tudakku anfusakum huwa a'lamu beneen bi ci des mooy doon gim doon biddaa ni baat yëpp yonent bi di dund benn sahaaba bu fëgg dënnam ne man sunni yu laa amul am na wala déet amul benn sahaaba bu mos a taxaw ci kanam yonent bi ne man sunni la bu benn sahaaba ne woon man sunni yu laa rek kon ci biir njabootu yonent bi ku dul sunni yu am na te lu gën a garaaw ku dul sunni yu mu ngi ci biir njaboot gi mooy naafeq waaye taxul benn sahaaba ne man sunni la muslim laa mu'min laa rek damay bàyyiloo xel parce que léeg-léeg xam nga bu ñu la bëggee piège dañ laa ñëw Alaaji Maalik nag moom sunni yu la mais nag kon kay gëmul li mu wax ba pare bu gëmoon ne sunni yu la kay du ŋàñña tariqa bi parce que Alaaji Maalik sunni yu la jàng na xadis jàng na ci loo jàngut jàngale na ci loo jàngale ba pare doyloo Cheikh ne ko man sa jaam laa sa jaam laa la ko wax danaa firi jaam gi nag kooku li tax ma tudd ko mooy alxaqu ma shahidat bihi al aada comme noonam yi sax ñoo ne ko yow sunni yu nga xanaa kon lu mu wax wala mu jëf ko sunna la Alaaji Maalik moom bi mu xamee ne wasila bi cheikh la
dafa ñëw jaayante ak Cheikh Tidiane ne ko lii firi jaayante bi mooy li ma am yëpp laa lay jox bi ci njëkk mooy na Hassan ibnu Thabit meloon ci yenent bi ci di ko bàkk di ko défendre man danaa ko jéem di la ko bàkkee di la ko défendre te du am contrat buy am fu muy yem maana xaw ma sama bakkan bi fu muy yem de wax na sax wax bu gën a xóot boobu waxut bakkan bi sama jamono fu muy yem ku xam jamono Alaaji Maalik fu mu yem mata dëhri ma dilna ba tey mu ngi ci jamono wala déet wala génn na jamono li tawsifi fadli huwa albarzaqu almaktub ma ne huwa alxatmu lil kulli ma ne booy waxal mag ñi nag fexeel ba loo wax nga ne fii la ko bind Alaaji Maalik moo ne Cheikh Tidiane xasaanu madxikumu dëhri wa xubbukumu ruuxi rifaahi wa rayxaani wa rawxaati Seydi El Hadji Malick nee na mada dëhri maadilna bi tawsifi fadlihi huwa albarzaqu almaktuum walxatmu lilkulli waaw ma ne man maay sab géwél loolu mooy xasaanu madxikum Alaaji Maalik géer bu set wecc la bu noble sax waaye nee na Cheikh Tidiane maay sa géwél te loolu dëhri sama diiru jamono dama ciy sax du ma ci mos a am complexe ma wax la it ne la xubbukum bëgg leen Cheikh ak sa waa kër ruux yi mooy sama am seetal wax bu rëy bi bëgg Cheikh Tidiane mooy sama ruuxu laa hawla wala quwwata illa billah bëgg Cheikh Tidiane mooy sama ruuxu man Alaaji Maalik nit lan lay dundee mbokk yi bu ruuxu génnee ci nit nu muy tudd ab néew Alaaji Maalik mu ne li tax may dudd bëgg Cheikh Tidiane wax na de est-ce que rifaahi mooy sama naataange teraanga gu ma am bëgg Cheikh rayxaan yi xoolal mooy samay gëtt mooy samay noflaay bu la neexee sax mooy sama alal danay firi yooyu yëpp rawxaat yi sama demuwaay sax Cheikh la moom laay voyager Seydi El Hadji Malick nee na Cheikh Tidiane almaalu maalukum waaw wax bu amul firnde du baax xam nga mënta tudd détails yi nee na kon bayit bu njëkk bi dafa bëgg a wane ne moom li mu am yëpp ci Cheikh la ko amee bu ñaareel bi nag mu ne li ma amaat yëpp delloowaat naa ko Cheikh honnête Cheikh Tidiane Seydi El Hadji Malick nee na almaalu maalukum Maodo mu ne alal ji ma am man Alaaji Maalik yëpp maalukum seen alal la yow Cheikh ak sa waa kër Seydi El Hadji Malick nee na Seydi El Hadji Malick nee na wazaatu abdukum la ma taxoon a jug agsi naa ci wazaatu sama jëmm ji man Alaaji Maalik abdukum seen ab jaam la yow Cheikh Tidiane ak sa waa kër fii la jeexe yem taxawal foofu nag la gaa yi takkee rajo jaamu lu dul yàlla waaw bu leen mer ubudatu riqin la ubudata ibada Ibnu Abbas ubudatu riqin la ubudata ibada moom ak ku mel ni moom ci mag ñi bu taxawee ci buntab Cheikh Tidiane ne ko sab jaam la ana Cheikh Mar xaw ma foo toll Cheikh Abbas wax na loolu maa ngi ñëw waaye Alaaji Mouhamed Khalifa ci loolu la sax Cheikh Ibrahima Niass fu mu taggee Cheikh Tidiane wax ko loolu du jaam ak jaamu jaam ak ngoreel la c'est-à-dire ba ñu yàlla moomee ñun ñëpp ñu di jaamam dafa dogal ci suñ biir milku yamin nag ñaar la xeex ba jàpp def nit muy sab jaam wala nit amat boppam ñëw jox la boppam ne la maay sab jaam abudatu riqi la dafa xaraam wala déet abudatu riqi nag bu la neexee xoolal jaay bu la neexee jaay te bindoo ko nit la fi nit di àgg ak nit ba sañ koo jaay sañ koo able moom ak alalam yëpp yaa ko moom soo demoon ba goreel ko sax mu faatu bàyyiwul kenn ku fi war a donn yaay donn alalam fi nit di àgg ak nit ba am ci moom lii yëpp lu éphémère la mooy luy romb la rek dem waaw wa kay fa xaqiqa bi nga xam ne dafay sax moom mag ñi nee nañ foofu la Cheikh àgg ak ñoom ba moom leen ñu di ay jaamam ma ne ubudatu riq la ubudatu ibada Seydi El Hadji Malick nee na Seydi El Hadji Malick nee na almaalu maalukum wassaatu abdukum wassuuku zikrukum fi kulli saati dogi maqtaa bu mujj bii moo tax maqtaa bu mujj bii moo tax Bachir mën na doon jàmbur ci lu ne ba mu des mbirum Cheikh Tidiane Alaaji Malick nee na ma présenté leen sama bopp wa suuku sama soccu bi nga xam ne moom laay soccoo fu ma toll
zikrukum mooy tudd leen yow Cheikh Tidiane ak sa waa kër ak di waxtaanee seen biir ma nettali Baye Alhaaji Mouhamed Khalifa Niass moo bind ci Kibritul Ahmar di def ay témoignage ci Seydi El Hadji Malick ne bis bi ko yàlla wërsëgal première fois mu am bughyatul mustafid wala mu gis ko xam nga muniyatul murid moo tasaara woon sharham di bughya nag yéex na ñëw benn ko doon am Alhaaji Mouhamed Khalifa mu ne bis bi ko Maodo njëkk a jot dafa ubbi rek bëtam dal ci turu Ahmadou Tidiane yi bëgg gi mu bëgg Cheikh Tidiane moom Alhaaji Malick vivre la yaram wi ba mu yëngatu ba mu sentir ne ndigg li xaw na mel ni lu daw méttitu ndigg loolu Maodo demaale na ak moom bàmmeel ndax bëgg Cheikh Tidiane tur wi rek la gis ma ne ñu mel nii xam nga lu tax may jaar fii ñu mel nii ku ñu wegu nga Cheikh Abdou Salam ma ne woon Bachir kuréel goo xam ne ka leen jiite daf leen a gën a wekk ku leen ñeme bokkoo ci ñoom kuréel goo xam ne ka leen jiite leen gën a wekk ku leen ñeme bokkoo ci ñoom ma misaal mu gën a jege gangu bandi boo xam ne chef de bande bi sax da leen ragal ku leen ñeme doo bandi ku ñeme cheikh du wëlli yu wëlli yu yëpp ko wekk Alaaji Malick mii moo ne Cheikh Tidiane sama socc te xam ngeen socc ak dayo bi mu am ci sunna ba rasulullah bi muy faatu fekk nañ ko ci poosam Alaaji Malick nee na Cheikh Tidiane sama socc mooy di la tudd moo tax waxam saf leer Seydil Hadji Malick nee na Seydil Hadji Malick nee na alhamdulillah is ma fi tariqatina jazakallahu xayran waaw bëgguma yàgg ci wasila bi te da nga tax ma yàgg ci Seydil Hadji Malick nee na alhamdulillah sëriñ bi sama Seydil Hadji Malick nee na alhamdulillah is ما في طريقتنا إلا مراد ومحبوب ومقبول waaw loolu tariqa bi la Alaaji Malick mu ne Cheikh Tidiane tudd la mooy sama socc ñu ne ko ban heure ba ban heure xam nga socc peut-être ci sunna liñ gën a xam booy waaj a julli wala boo yeewoo léegi pâte dentifrice remplacé na ko mu ne fii kulli saati mboolem samay waxtu dimbali ma rek ilaahi qutbil aarifina imaam xam nga rajaa yi rek doyoon na waaye dimbali ma rek rajaa'i wa xawsi lil ilaahi wasilati fa jazakallahu xayran kon wasila bi ñëw na waaw moo tax ma bëgg wéykat nekk jàngkat ilaahi bi qutbil aarifina imaamina rajaa'i wa xawsi lil ilaahi wasilati mu ne nangu naa waaw ba mu nangoo ne cheikh wasilaam na rek nii la def dafa ne li ma xam yëpp ci cheikh la jugee te man it li ma xam yëpp delloowaat naa ko ci cheikh xam nga li ma soxla woon rek ba tax may tudd bay di wa zaatu abdukumu man foofu la ma pikiree man wa zaatu abdukumu man foofu la ma pikiree ma dem cheikhuna abbas radiyallahu taala anhu tagg na Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ci diwaanam ne ko aya saadati ibnu abbas du loolu la sa maam wax anta ya saadati almaladu alamani bika narju gadan najatan wa sitra cheikh la joxoñ ne ko yow sama sang yow sama wéeruwaay yow mi nga xam ne samay yaakaar ak samay kóllëre yëpp ci yow la daje ci yow dong laa yaakaaree mucc ëllëg ci yow dong laa yaakaaree sutura ak yàlla xam nga ñii wax lii ñooy aynu tawxid ñii ñooy kummalul aarifin ñooy taxaw di wax lii Cheikh Tidiane yi bii ubbi la waaye du bayit bi ma tax a jug ba mu ko waxee li pare def na Cheikh haaka abdan min addunubi asira mabtaga min siwaaka fakkan wa birra allah haaka jàppal yow Cheikh abdan ab jaam mu ngi jëbbal na la boppam jaam boo xam ne nag asiran ku ñu jàpp jar la prisonnier la min dunub ngir ay bàkkaaram tawaadu la taalibu Tijaan du am bàkkaar xanaa boobu dafa ba lazim mabtaga min siwaaka musul sàkk te du musa sàkkoo ci keneen ku dul yow cheikh fakkan ku ko xobbil jéng wii ñu ko jéng def ko prisonnier ku ne ko kaay ma libéré la ku dul yow bëggut
wa biram mbaaxit du ko sàkkoo furul ci sa bunt foofu la sama baay alaaji Fàllu Ture xalifaab sama maam Sëriñ Xuli Ture tolloon ne bu janoon ak borom bi yàlla muy tànk ay kaasu leer di ko jox nee na bu ko yàlla joxee directement dana ne ci barkeb Cheikh Tidiane daal di xool yàlla su dee barkeb Cheikh Tidiane jim ko fas yéene naanee neex na yàlla mu naan ko bu ko neexul mu delloo ko maanaam lu muy am ci yàlla te mënta jaar ci buntab Cheikh Tidiane soxla u ko lii la mag ñëpp wax dafa olofal mag ñi arabal rek alaaji Mouhamed Khalifa la mu wax a gën a pire loolu moom jaayante gàngoog waaw damaa tudd ñii ndax jege nañ fi waaye koo tegoon mbindam ci mag ñi it li ñuy wax lay wax ñoom jaam lañ def seen bopp ci kanam Cheikh Tidiane ma ne ubudatu riq laa ubudatu ubuda jàngal inna xayaara waaqifuna bi baabikum ya sayyidi ya ahmad tijaani ka wuquufi abdin daariin mutamalliqin narju hujuma nadaaka bilfaydaani anta alwujudu wa sirru sirri wujudihim anta almumiddu li awliya aladmaani anta alwaliyu ibnu alwaliyi ibni alwaliyi ibni alwaliyi ibni alwaliyi amaani xatta intahat tilka alwilayatu walula li janabi xatmi anbiya aladnaani salla alilahu alayhi ma daama alwara yaxtaaju min faydaanihi alnuuraani alxaaji Mouhamed Khalifa ko wax يا سيدي يا أحمد التجاني إن الحياة واقفون ببابكم يا سيدي يا أحمد التجاني كوخوف عبد ضاع متملق نرجوج من ضاك بالفيضان يا سيدي إنني عبد لأحبدكم وعبدكم في البرايا سيدي الهبودي waaw xam nga alxaaji Mouhamed Khalifa moom bi mu daanoo ci cheikh def na ko man waxuma nekk sab jaam mais ñi nangoo nekk sab jaam yow cheikh man nekk naa jaamab ñooñu yaa sayyidi innani abdun li a'budikum ñu ne ko lu tax nga wàcc foofu mu ne wa abdukum fil baraya sayyidul ubudi ki nangoo nekk sab jaam ci mbindeefu yàlla yi kooku mooy sangu kudut moom alaaji Malik ba mu defee boppam jaamab Cheikh Tidiane ñaata jaam la ko yàlla fayee ñoo xam ne moo leen gënal seen lépp ah waxalu ma jaral amru waaw léegi kii mooy alwasila dama bëggoon a identifier rek alwasilatu mooy Cheikh Tidiane ma ne ñun ñiñ am yëpp ñëw nañ ci keppaaram ne ko yow la kon mooy wasila léegi ñun dañuy jéem a ut cheikh ba am ko mbokk yi yoon bi yomb na mahabba as-sadiqa al-xaalisa nañ ko bëgg-bëgg goo xam ne dëggu na bëgg goo xam ne sell na waxoon naa ko fii daaw du jot répétition mënoo am cër ci Cheikh Tidiane tànk ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du rabbul izzati wal jabarut Cheikh Tidiane la ko gënal wa hatta sa ndey ak sa baay maqaama bi yenent bi toogoon ne sahaaba mi kenn ci yéen du matal iman te gënaluma ko ndeyam ak baay ak doom ak alal ak lépp fi la Cheikh Tidiane di toog ba bu la gënalul lépp loo am du ma dugg ci ay détails di jël temps Cheikh da lay gënal ñëpp gënal la lépp si waa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa rabbul izzati wal jabarut nga door a mën a bokk ci xaas yi balaa joo Omar Niass xalifa la ci xalifaay maam xalifa yi dafay jàngale muniyatul murid ba yaram wi tàng mu wax loolu am ku ne ko kon sëñ bi yow bu ma la déggee Seydi Ahmad Tidiane nga gën a bëgg ci sa papa Khalifa Niass moom nga gën a bëgg ci sa maam Alaaji Abdoulaye Niass mu ne ko Cheikh Tidiane laa gën a bëgg fuuf di xëcc fuuf gi di ko xëcc ba naw gi dog xam nga lu tax loolu fierté la ci ñoom sa maam yow yëg ne Cheikh Tidiane nga gën a bëgg comme moom loolu la bëggoon ci yow puisque moom amoon na lim am yëpp seey ci bëgg Cheikh Tidiane li mu bëggoon mooy ñim am yëpp seey ci bëgg Cheikh Tidiane bëgg gi bañ koo dendaleeg lenn ci sa xol bi def ko muy sa wijha jël xalifaam yii nga def leen ñuy sa idole di sa royuwaay nga fas yéene xitmaal leen nag
ñu ommat la ne la Cheikh kii kenn la ci gaa yi lii rek mooy wax ci kon nañ bëgg Cheikh Tidiane yi luñ ko bëgg doyul waaw man sama wax du xaw di sedd daal dama wax ne mag ñi añaanuñ fiiruñ nëbbatuuñ fexe nañ ba liñ am ñoom wax nañ ñu lan moo leen ko may waxuñ ñu ko pudut lu dut pour wan ñu yoon ñun nag nañ jaar ci bëgg leen ñu yéegal ñu ci bëgg Cheikh Tidiane Pire mos ngeen dox ba gis ku ne la dama bëgg Alaaji Malick ba jeex ci moom tàkk di cos Cheikh Tidiane mën na nekk parce que baabu Cheikh la mos nga gis ku bëgg Cheikh Omarul Fouti te bëggul Cheikh Tidiane baabu Cheikh la mos nga gis ku bëgg Alaaji Abdoulaye Niass te bëggul Cheikh Tidiane waaye ñun ñu xeebu ñii rek kan moo ñuy bëgg te bëggoo Cheikh mbokk yi mbir mi ci bëgg gi la nekk maa ngi leen koy wax de amul werante Seydi El Hadji Malick nee na wa qaddiman mahabbata ash-shaykh ala mahabbati al-ghayri tanal kull al-ula ghayri gi ndax bàyyi na ndey ak baay ndax bàyyi na maam ak sët ak soxna mais Tidiane la mais soxna si nga gën a bëgg ka Cheikh puisque bu la soxna ci joxee rendez-vous doo raté benn heure bis bu ne Cheikh jox la rendez-vous ci wadifa nga koy raté ah du sedd nag même wax ji bu may laalaale man Maodo mu ne jiitalal bëgg gi nga bëgg Cheikh Tidiane ci bëgg ku dut lu dut moom kenn rek nga sañu te bëggee Cheikh Tidiane nu kawee na nga ko bëggee muy rasulullah puisque loolu boo ko defee day déranger Cheikh gis ngeen Cheikh Tidiane li lay xamal ne moo dolli yonent bi mos ngeen gis ku bëgg Cheikh Tidiane jeex ci moom bay cos yonent bi niveau boo am ci bëgg Cheikh rek da lay yëpp ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mosa goo gis mukk taalibe Cheikh bu jeex ba ñemee jël Cheikh teg ko ci wet ak yonent bi waxuma la ak di ko teg ci kaw waxuma la ak di ko dendaleeg yàlla nag ah puisque nag moom daf ñuy yar nag bañ doon ay nit nag asxaabuhu bi xulal axlaaqi haddabahum ka sabri wal xilmi aw badlil muwaasaati kadaka tarbiyatu al arwaaxi wa zaati ni muy tarbiyaa ruux gi ba muy gëlëm ci pays yàlla yi lay tarbiyaa jëmm ji ba ñaar yooyu am équilibre boo xam ne dana tax duñ jaawale yàlla kenn nag ci mbindeef bi duñ jaawale Moustapha Sayyidul Wujud ak kenn ci mbindeef bi waaye bu ñoo wëyee nag duñ dendale Cheikh Tidiane ak kenn fii la mag ñi jaar ba am liñ am bu ñëwee ba jamono nag complexe xaw a xam nga noonu nii ay tardé rek mag ñi moom fii lañ jaar ba am liñ am ñun suñu bëggeel ci Cheikh Tidiane bu ñu koy jéem a limité di ko xaw a am fu ñu koy nëbb ak di kii mooy paree guñu rek nañu waxante dëgg ñun ñoo am waliyu bi gën ci waliyu yi ban complexe ak fan lañ ko war a amee ah man ba xabaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam Tidiane laay doon Tidiane laay doon de du ma jaamoo yàlla lu ma deful hadiya yonent bi du ma jox yonent bi hadiya bu ma jaarale wut ci Cheikh Tidiane lii mooy wasilatu Baay Xalifa nee na fa bil wasilati bayna annaasi maaka kama anta al wasilatu bayna allahi wannaasi dafay tagg Cheikh Tidiane ba ci yàgg mu ne ko yow yaay suñu wasila bi dox suñu digganteeg yonent bi nangu nañ ko comme yonent bi ni mu donee wasila jaam ñi ak seen borom waaw ma ne cheikh ay wasila leer na mën naa wàcc fi ñuy jaar nag ba Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ñu mën a am ci moom cër ma ne yoon wa ca gën a wér gën caa wóor mooy yoonu jeex ci bëgg ko dum fi lmahabati faniyan fa huwa tariqu l aadalu wala fa huwa tariqu l amthalu beneen yoon boo jël budul boobu mën nga caa fakkasalu waaye yoonu bëgg moom kooku kenn du ko sanctionné kenn du ko audité nañ jeex ci bëgg Cheikh Tidiane yi ñu mos cër yi mag ñi mosoon ci moom suñ bëggee sa bëgg Cheikh Tidiane yombuñu nañ ko bëggal ñii mu am muy ñi ñu jokkaleeg moom ñooñu yéegal ñu ci xaqiqatu mahabba fi janaabi Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu waaw bu ñu àggee ci Cheikh lu ñu fay ut li ko rasulullah jox la ñuy jox muy al wirdu loolu moo taxoon ma wax al wasilatu wal wirdu comme temps bi jeex na nag wirdu bi moom xam naa résumé lay doon